dal leen ak jàmm ci mbokki Baol TV di leen ñaan ngeen abonné te activer cloche bi ndax ngeen di jot lépp lu ñu dugal fi saa si jërë ngeen jëf. من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar fu ngeen mën nekk ci biir réew ak bitim réew yéen ñi nga xam yéen a safoo topp seen YouTube bii di mbokki Baol TV. kon mbokki Baol TV tey fas nañ yéene ñëw ci benn émission boo xam ne comme ni ngeen ko xamee mooy émission daara yi ñu fas yéene di ci dalal ay jàngalekat ak ay yarekat ak yennekat tey nag ñu ñëw tey ngir dalal sëñ Khadim Ndiaye aussi nekk fi ñu Mbàkke di fi jàngale di fi yeete émission daara nag bu ñu ko waxee daanaka daa leer na ndax du jàpp ak faram fàccee da mooy lépp la ci daara ak luy tax a jëmu daara kanam kon sëñ Khadim bisimilah ñu bàyyi la nga nuyoo ñu jël ci liggéey. bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad noo ngi nuyu mbooleem ku yàlla dogal ngay topp jataay yi nga xam ne Baol yi ñu koy taxawal te jataay bi nga xam ne daa jëm ci alquran jëm ci daara jataay la boo xam ne man tey rek laa ko mos a dégg ndax maa ngi ko doon bàyyi xel gis naa fan yii ci ginnaaw rek sunu mel mbokkum daara bu ñu dalal xam ne si daara alquran lay fële ca Ndakaaru kon maa ngi rafetlu nag xeeti jataay yu mel nii xam naa ne jubluwaay bu ñu sunu bëgg a jàngale waaye bëgg itam ñeneen mën a jëriñu loolu nag saa bu xasee am rek ñu ngi koy seetlu tiyaaba di gën a dagg suñu bopp di dagg yi nga xam ne ñoo ko seetlu ci yéene innamal a'maalu binniyaat nit ki mën naa génn ak dund yàgg sax ñu doon def des fi nit ñi di ko jëriñu tiyaaba di ko fekk fa mu nekk loolu nag mënu ko amee ci lu bopp de yéene ju sell yàlla ci yàlla sax ñoo ngi lay delloo kàddu bi comme suñu soir. waaw comme suñu xaar yi noonu la ko waxee rek daanaka loolu moom moo tax a jóg ci jotaay bi mooy tisaare njàngam lislaam rek jaare ko ci alxuraan sunna. waaw suñu xaar yi kon li ñuy njëkk a laaj bi li ñuy njëkk a jox mooy baaxoo nañ di bëgg ki ñu dalal ñu xam mooy kan ci tënk xëy na sax laaj bi boppam xaw naa diis waaye dañuy bëgg rek nga leeral ci loo xam ne dana tax nit ñi mën koo jëriñoo ci sa dund ba fi nga agsee ci nga tàmbalee su sa daara diggante boobu lañ bëggoon nga leeral ñu ko soo defee ñu xam ne kon ki bëgg a su daara xëy na am na ñu war a ngànnaayoo ko tax dana mën a tàmbale ci loolu kon bismillah. waaw kay jërëjëf sëñ Soay ba ni nga ko waxee noonu la tëddee nit wax ci boppam bu dee ko xam dara ci boppam la dana diis ndax suñu borom subhanahu wa taala ni mu bindee doomu aadama ci ak manqué ak doye bu fekkee ne nit day wax yooyu mu ko indi da koy teg ne le yam jàpp ne yu mu matle la yooyu day jéem a tudd te loola bu ca suñu borom àndul rek jàppale ko ca loolu laa bëgg wax na caa gis boppam waaye noonu ñaan suñu borom yàlla mu dimbaleen ñu gis ci ngëneelam ak yërmandeem ndax loolu wax ci alquran ne walawlaa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada walakin allaha yuzakki man yasha fu dul koo nag ngëneelul yàlla ak yërmandeem amul kenn ci yéen koo xam ne dana mën a jël amul kenn ci yéen koo xam ne dana mën a sell waaye yàlla mooy sellal ku ko soob yàlla mooy baaxal ku ko neex. Khadim Ndiaye mii di wax ak yow di wax ak yéen
ñi nga xam ne ñu jàkkaarloo ak jëmmam doom la ci ku ñu wax sëñ Mouhamadou Rachid Ndiaye doom la ci ku ñu wax sëñ na bañ bi Kujje Ball la yàlla sama borom dogal mu feeñ ci dëkk bu ñuy wax Touba Mérina foofu laa juddoo donte nag la ma fa xam bariwul lool dëkk boobu sëñ Fàllu rahimahullahu taala moo ko joxoon sama baay mu doonoon fa njiit doon àtte dëkk ba yàlla sama borom dogal bi sunu wajur ñibbisee fii ci dëkk bi daf ma indaale booba indaale na njaboot yëpp moo tax bi mu ñëwee daf ma daal di yóbbu ba ma tollee ci war a jàng ci daara ju nekk fële ca daara ko doos léegi sax nekkut ko ndax borom foofu na ku ñu wax Baye Si Njaay alim ma jàkkaarloo ak fa ñu wax Touba Taïf léegi sax ñu bari xamatuñ ne Touba Taïf lañ ko dana wooyee moo xaw sa suuti rek ci kër Sëñ Taïf foofa laa dalee jàng waaye àggaleewuma fa dem naa ba ca biir njàng ma suñu borom yàlla dogal ma jógee fa ñëw kër Baye Sëñ Jatara kër Baye Sëriñ Jatara gi nekk ci gaaru ndaw boobu Baye Sëriñ bi ngi dund donte nga xam ne jàngalewul booba ndax boobu mag la doomam bi ñuy wax sëñ Alxaaji Jatara moo ko doon jàngale foofu laa nekk di jàng alxuraan nekk fa ak samay mag lu toll ci sama ñetti mag yoo xam ne ña nga fa woon du aay ma tudd seen tur seen Seexuna Njaay ba léegi mi ngi yor daara sëñ Basiiru Njaay ba léegi mi ngi yor daara Seexuna Njaay ba sëñ Moustapha ba léegi mi ngi yor daara foofa laa nekk ba yàlla dogal ma mokkal dama daan jàng nag dem ak ñëw ndax suma mag yooyu fa newoon ñun ñu leen daan indi aj maanaam ñu ko laalu session moom tamag la ba léegi mi ngi yor daara yàlla dogalee ma dem ba mokkal nag ma gis ne damaa war a beq te mbeq yi ma ci boppam gis naa ne xaw ma nag lu ko waral waaye mel nañu daal wooguñ ma ne ma dangaa waral tam lay beq man jamono jooju lu dul beq ma ko gënal ma jekk ba yàgg rek ma daal di def sans pexe doom rek daal di jël saab def ci saay yéere ñëw ba ca garage bi nga xam ne mooy garage Dakar bu njëkk ba ma laajte oto njaaree bi fu ñu nekk ñu ne ma ñeme dale ma def jiitu boobu maa ngi jëm ko suñu mor gis ndax jàpp naa ne foofu moo dee xaw ma beq ndax naa fuy bàddi mokkal damaa wàcc ndeysaan suñu ko siise booba rahimahullahu taala mi ngi dund fajar teel laa ko jox loxo ne ma koo bàyyee ko ma daal di koy wax loolu tax a jóg ma daal di jox sama yitte mu ne waa yow de wax dëgg yàlla far na ko daal di boole benn saalum waa xaw mi ngi dund ndee sax ñu àndala ma nekk fa di jàng alquranul karim waaye sama waajur bi mu xëyee muy sama waajur bi nii sama kii bi romb ngeen ko foofu soxna njóobalee bi mu xëyee di ma woo si ndékki dugg ca néeg ba ubbi gisuma mu ne ah lu xew ana Xaadim ñu ne moom da nekk ci néeg fekk man tàgguma kenn boobu maa demee na lu baax booba de sàkku ci jëru ngay tàggu kenn mu daal dem ci sama waajur fekk mi ngi dund mu wax ko ko ne dañoo ubbi néeg ba doon woo Xaadim léegi fekk moom koy nett li nee na soo bàyyi daal di daal ne ma ah Xaadim de fu mën a nekk Aliou moo ko yóbbu neen loolu ma doon keroog bi mu demee ba di lu ñu ba yëg ne maa ngi njaareem fa ma nekk mu jàpp ne foofu am na foo xam ne moo koy gën a jekku te na ma bëggee ñu ko sëñ Mor Fall la yow la ñu jëlee ma foofu daal di ko yëg ko sëñ Mor Fall foofu laa nekk ba sama borom yàlla dogal ma bind fa lu toll ci ñetti kaamil bu fekkee ne jiw bi ñetti kaamil bu laa ko bindee ñibbisi benn kaamil sax maa ngi jàkkaarloo moom ni ma ñibbisee indaale ab sëriñam bi gën a mag ci àddina mooy sëriñam bind kaamil wax suñu borom subhanahu wa taala sama baay yéegi nekkat alquran ni ñu ko daan waxee rahimahullahu taala alquran mokkal bi mooy xaaj bi daal di yéeg ne damaa war a jàng xam-xam daal di may yebal kër suñu Abibu bii nga xam ne ci biir dëkk bi suñu Abibu boobu ñu bëree bëri ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ moo leen jàngal xam-xam doonam nit bu baax nit ku ragal borom subhanahu wa taala moom ma ñëwee itam daara ji dañ maa wax ne ma fii kat ñaari daara la am na daara ji ñuy woowee daara yi xam-xam waaye am na yeneen daara joo xam ne daara yi alxuraan la soo ñëwee bëgg a jàngale xam-xam da ngay dem fee ca daara yi alxuraan te di fa jàngale boole ko ak di jàng xam-xam
nga xam ne daal demee ne taawun lay doon da ngay dimbalante ñun ci mbaax yow boo ñëwee di jàngale yor xalqa soo wàccee da ngay dem ca daara ja nga xam ne fa la ñuy jàngi xam-xam ma bokk ku ñu wax suñu Abibu Njaay ak xalqa boo xam ne la fa newoon daanaka ma fanweer ci ay gone nga xam ne boobu li ñuy wax ay fayeekum njàng sax ñu lay ngay fay ñu jàng ñu lay fay loolu nekk na suñu bopp mosuñoo xalaat sax ne nit dana yor xalqa bu toll noonu ñu lay fay kenn mosu koo xalaat nga xam ne yow da ngay yëg ne lii dañ ci sàkkuwaale barke ci xam-xam bi ngay jàng nga xam ne saa boo wàccee rek dem ñu tëralal la sëñ Alaaji Mbàkke fa nekkoon ak sëñ Baara Mbàkke nga xam ne fa lañ jàngi lu bëree bëri ci ay téere lu bëree bëri ci ay téere foofu lañ ko jàngi ñu dema dem ba yàgg yàlla sa borom dogal ñu gis ne daal njàng mii ñuy jàng ni dëgg la baax na waaye di ko booleen jàngale alxuraan xam-xam bi day àgg foo xam ne si soo ko bëggee boole ak jàngale dana am bu ci xaw a am galfan tuuti ma daal di waxtaan ak sama wajur ca loola te njëlbeen nga sax joxuma waaw waaye sëñ Hamza Touré bi ma gis fan yi ci ginnaaw ñu dalal ko jamono jooju dem na gànnaar ba ñëw yoonu mu njëkk ma dem di ko seeti gis mu indaale ci ay téere loo xam ne téere bu ma ci yëkkati daanaka du ma xam tax tur bi du ma ko xam tey maa ngi jàng wax dëgg yàlla tey wax dëgg gannaaw moom fu baax la bokk ma itam jàpp naa ne fu baax laa bokk waruma nangu moom mu di ma gétt ci lii mu nekk nii téere bu ma ci ubbi daanaka du ma xam sax lañ def ca bopp ba mu daal di ñëw sama bàyyi sa am su ne ma seete woon daal gis naa ko wax dëgg yàlla moom jëm kanam loolu ci njàng ma xam-xam vraiment bëggoon nga jàpp moom ma àndaale moom mu daal di may woone boobu ñëw ko ne ma léegi jox naa la digal nga dem ànd ak moom léegi danaa la wutal ab yóbbal ñaari yóbbal lay doon yóbbal benn bi mooy la ngeen koy soxla ci lu ngeen di lekk lu ngeen di jëfandikoo la ca des yóbbalu kàddu lay doon kàddu gi mooy lan demal tabul tàggoo loolu moom sama bayoo daa dema àddina ñaar nga fi am ñaar kenn ki ab xarit la ci yow kenn ki am noonu la ci yow ne ma sab xarit li tax soo ko tàggoo sab xarit boo ko tàggoo du la bàyyi li tax mooy day bañ nga wéetal ko sam noonu lan moo tax du la bàyyi day bañ nga raw am noonu bëggul ko raw ab xarit bëggul koo wéetal kon nag léegi da ngay dem rek yóbbul ko am solo bu ko fàtte mu ci tedd ci moom laa mokkale woon tagarrab anil awtaani yaa taalibal ula fa saafir fa fil asfaari xamsu fawaidi tafarruju hammin wa iktisaabu maishatin wa ilmun wa aadaabun wa suhbatu maajidi fa in qiila fi l asfaari hammun wa kurbatun wa qat'u lfaya fi wartikaabu shadaa'idi fa mawtul fata xayrun lahu min hawaanihi min muqaamihi bi daari hawaanin bayna waashin wa ahsidi li sax bay tiraak moo ko def xaw ma kan a wax ci waykat yi lu wax ju am solo nee na nga dumuranke ji dema nga dumuranke ji tagarrab bàyyil réew mi nga cosaanoo yow mi sàkku ak kawe demal nga tukki ji ndax tukki juróomi njariñ da cee nekk mooy sa xam la la yitteeloon dana dañ yàlla dana ko jeexal dafa ruuj at dañ ci mën a fàggoo ak dund nekkam ci wuti alal ngaw saabu maishatin dañ ci amee xam-xam wa ilmu dañ ci jëlee ay teggin wa aadaabu dañ ci àndaale itam ñu baax da yaakaar daal li ma dem foofu ma neewoon ànd naa fa ak ñoo xam ne ba léegi nii kóllëre ngi dox suñu diggante dañu baax la ñu woon ndax dañ doon sàkku sa xam sañ am som mbubb bi ca la bokk suñu xam sa bi mii ca la bokk ak ñeneen ñoo mën a tuddaale foofa nag neexutoon gànnaar moom neexut waaw wax dëkk la boo xam ne si sama baay neewoon na ma yaa ngi dem ci dëkk boo xam ne bopp sa bopp la bopp sa bopp loolu daa mel ne daa wax ci làmmiñ boo xam ne yéeme la sax ndax nekkoon nañ ci benn barab boo xam ne moo gën a gudd suñu barab bi jëkk sañ diine bay moo ko waxee ñu bari seen xel dana ca nekk te ree danañ jàpp sax da nga daan gis maanaam suba teel ma yeewu defar saa ndékki nga dend ak man te duma la ci may waaw nga xam ne nga yéeg rek gis ku génn dem ca palaasu Jóob dégg nga ma lijjanti boppam ñëwaat waaw ndax bopp wax dëgg yàlla fuuyu li nga yor boo ko bokkee nit ñi du sotti waaw ñu nekk foofa léeg-léeg yónnee ñu dara léeg-léeg ndax day waar lool sax waaw day waar lool ah ba ma ñëwee ma daal di gis ne comme yàlla dogal na am naa mustawa benn bi te ñi ngi nekk ci jeexitalu at mi ma daal di dem ci benn mahad bu ñuy wax Mahad Ibn Abbas ca imtixaan yi nga xam ne moom la ñu tuddee moom la ñu woowee imtixaanatul qabul ba ma demee yàlla sama dogal na topp
ñu nangoon ma mu nekkoon benn jaami ala mën a te ma xat la woon nag dañu yoroon programme wàllu majalis téere yi jàng ci majalis suñu ko jàngal ñoom ci université yi moom fa nekkee am fa amaat atum ñaareel ma daal ne naa jàll ci mahad bi ñuy wooye mahadu saudi foofu suñu am suyee fa la newoon ba ma ñëwee itam yàlla sama dogal ñu far nangoon ma foofu nag moom nekk naa fa ci nekkin boo xam ne si njàng mu baax a baax moo fa nekkoon benn université mag a mag boo xam ne fa newoon ci ay Mauritanie la fa nekkoon ci ay yeneen xeet yi jinseet yi kenn foofu mu toll sama borom dogal ba ma fa jàngee mel ne at ñu may ma sax ma am sakkan jàpp daal ma su may ñëw Sénégal dinañ ma mën a jox waaw su ma mën a jaar ci jaww ji ñibbi si ñëw foofu nag ñu dem ba yàlla sama borom dogal 11 septembre bi moom jàllee rek ci tuuma yu mag yooyu nga xam ne moo dal ci kaw jullit bi ñu daal di tëj barab boobu ma daal di ñibbisi bi ma ñibbisee ma yëg ne dal mënatumaa dellu ma nekk ci daaray sama jenn mag bi ñu wax sëñ si yabona walla nekkoon di jàngale alquran waaye di jàngale waale xam-xam ñuy ñëw di jóge ci ay barab di ñëw di ma fekk si ma leen di jàngal nag maa ngi gannaaw mu laa jógee falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa li yatafaqqahu fi din alquran da cee teg wa liyundiru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yahdharuun ma doon jéem a taxawee loola di jéem a jàngal ñuy jóge ci biti di ñëw ba yàlla sama borom dogal sama waajur gis ne man damaa war a sos daara sama baay ci boppam am na kër goo xam ne ña fa nekkoon dañoo tëlee fay noonu laa ko mën a jàppee wala nga xam ne am nañ ngànt daal di gàttal bañ ko jógee daal ñu yàlla jógee nañ fa bàyyi mu daal di fay joxe njëgum ñeenti weer daal di may woo ne ma ñëwal doonte benn doom nga indaale mooy sañ ci daara def naa ñaari doom wala ñett doom laa sañ boo xam ne fàttewu ma ko Cheikh mi ca la bokkoon doon jàng ci léegi ak ku ñu wax Xaadim fu mu mën a lay France léegi di jàng naa mi noppee ci alxuraan doon topp moom jàng tubaab bi moom foofu sama wajur bi mu sañcee daara ji daa caa boole nag di ko saytu ngoon bu jot dana fa ñëw su ñëwee toog xool ba yàgg mu daal ne tàllale mu daal di ñaateel sama yaay mii mu ne ko demal nga wét li ñu xaaj boo demee itam nga fexe ba lañ fay jàngale nga di ca jariñ loolu nag su ma ko nekk suñu borom dogal bu fa jógee moom ci timis gi day ñibbisi benn bis mu ñëw mu ne ko waaw donc yaa ngi doon leen doon ngay koy dañuy doon leen daa mel ne sax dañoo gën a bëri mu ne ko konte day tafsir la nit ñi seetaan ma ñëw jox ko loxo mu ne ma da ngay tafsir ma ne ko waaw man defoon naa ne moom dama koy dale mu ne ma indil moo ko ci saa jàkk ji mu jàkk jooju ma doon tafsir ci biir Tuubaa nga xam ne yàlla dogal nag falaa tàmbalee tafsir bam yaakaar naa la ca des ci kaamil bi néew na lool dëgg la fii laa ko àggalee naa waaye foofu laa ko tàmbalee jamono jooju nag noo ngi woon ci biir ay tuxuwaat bu ñu nekkee ci daara ji ba yàgg borom soxla ko ñu jàllaat ci jeneen daara jooju borom soxla ko ñu jàllaat ci jeneen daara kër sax laa koy tuddee waaw fi mu toll nii damay romb ci biir dëkk bi di gis barab yoo xam ne bi fii nekkoon naa fi dama yëg ni fii nekkoon naa fi man bi may ñëw fii li ma fi indi mooy am nawet boo xam ne si daa nangu wala daa àbb sax sama bàyyi daa na wax ne bàyyi leen ndox ngeen nangu suñu kër yi suñu ko nangu woon dooñu ko delloowaat dina nañ ko am waaw yàlla dogal mu am nawet boo xam ne si daara ja ndox ma da koo sonal lool ma daal di jël saay doon ko indi leen fii fekk na booba fee ngeen di gis mu tudd aw waañ foofa ab classe la woon may ni fi doonga yi ñu fanaan bi ma xëy daal ma ni mun daal tay na ma delluwaat gannaaw fi lii maa ko moom ma far des fi nekk fekk classe boobu ak beneen néeg boo xam ne si amul xattu su guddee maanaam damay jàkkaarloo bi digg ak weer yi wari naa koy fan fii amul ndox fii amul courant nun nekk ci loolu waaye li sëñ Mouhamadou Rasul rahimahullah daan wax naan lu fa nekkul da koy nekk lépp luñ ne la nekku fi rek boo ko fa nekkee dana ñëw sa yaj'alullahu ba'da usri yusra maa ngi fàttali ko Ibrahima Khalil Lo bi ñuy sëñ ci jàkka ji ñu koy natt si booba dañuy natt jàkka ji mu daal di may wax kàddu goon mu ko fàtte mu ne ma daara
loo am sancal bu dee ab sëngal nga am sancal bu dee am néeg bopp càkkar nga am sancal ndax laa yukallifullahu nafsan illa ma aataaha daane boo fa nekkee dëgër nag ba dëgër sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra loolu am solo la ñi sañ ci daara nañ ko bàyyee xel yëf yi du tàmbalee daal di neex xoolal la sunu maam Ibrahima rabbana inni askantu min durriyati bi waadin ghayri di zar'in inda baytikal muharram xoolal barab boo ko demee léegi da ngay fàtte sax ne fii mas naa nekk barab bu tumuranke lépp luñ tàmbali te muy lu baax yàlla mën naa def insha allah wala ay jafe-jafe bu ci amee ci njëlbeen yi dem mën naa am ñu dem ba yàlla sax borom indi faraj kon ci tënk daal loolu moo na indi ci barab bi ñu nekk nekk sax di ñaan sax am na sax di nekk na àddina luñ fi def jëmam rek tax am ci ngërëmam ak loolu lañ ci sàkk saxaaba ya daan sàkku daal yëpp taxoon na foofu la na waaye ridwaan waaw loolu la nit ñëw ci tënk daal loolu laa mën a tënk. amiin amiin waaw sëñ Ba kàddu yi leer na lool loolu fi tamit leer na macha allah lii moo taxoon ñu bëgg ñu koy sàkku ndax ñu koy déglu di ko seetaan mën cee jariñoo lu bëree bëri day gis ne wax ji ay jaar-jaar yu bëree ngi ci jaar-jaar yi maanaam nit koo xam ne waajuram xëy na jut na fekk waajuram nekk tool islam di bay moom it ñu nargan ko ci tool booba tàggal ko ci yàlla dimbal ko tool tamit mu nangu loola jéem caa jaar ba ci bërëb bi nga jaar yëpp lu jar ñu ci tuddee ndax leer na daanaka lu leer moom boo ko tee bëggee nekkal ci daara day daal di lënt waaw kon ginnaaw daara ji noonu la doxee ba egsi fii ci jaar-jaar yi mu jaar yëpp léegi daara ji ci boppam moom ay sartam nga xam ne kon ku bëggoon a ñëw jàng si fi moom lan lañ sart ci moom mi fi bëgg a jàng si ak ay ak yan nekkin ak yan mbir daal lay laaj pour maa nekk ci daara di jàng loolu lañ bëggoon nga defal ñu si ay leeral. waaw kay jërëjëf suñu soin bu loolu de daanaka du wuteeg yeneen daara yi ci des daara ji moom gannaaw dañ ko fas ngir jàng alxuraan kon ko am doom joo xam ne da ngaa bëgg mu jàng te mooy mu mokkal rek su fekkee ne yàlla def na ak cëram ci alxuraan su boobaa sart yi cee sart weesu bu mu doon koo xam ne ay atam daa bëri bu mu doon ko fendi daal koo xam ne si yar ko day jafe na doon koo xam ne juróom-ñaari at juróom-ñetti at léeg-léeg nag ñu jël koo xam ne sax xëy na maanaam dana manqué juróom-ñaari at waaye jëmm ji boo ko xoolee maanaam da nga yëg ne kii moom mën naa dégg te itam dana mënal bopp waaw bu xale bi mënalee bopp ba noppi boo xoolee jëmm ji mu mel ne jëmm la joo xam ne si mën naa dékku yenn yi suba dees na ko mën a jël ci barab bi juróom-ñaari at mooy at yi nga xam ne ci la ñuy doore ku fi indi sa doom dañ naan na am juróom-ñaari at yàlla dogal na daara ji ñaari daara la fii ngeen nekk ñu góor ñee fi nekk fee ca kaw ay jigéen ñoo fa nekk ñàkk jekk noonu la tëddee ba may nekk Touba itam noonu la tëddee woon damaa amoon ñaari daara donte nga xam ne taqaloowuñu woon genn jàngi woon jële genn jàngi woon daamaat bu dee fii nag yàlla dogal na moom ci benn barab bi la nekk loolu sax xëy na ki ci gënoon a jekk ngir wax ci mooy ku ñu wax Daawuda mi ngi ci bureau bi moom loolu moo ko indi ci barab bi kii ñëw ci barab beeg la ñuy sàpp ci moom danaa di gis faw xale bi dana indaale kii toog soo ñëw ci barab bi faw itam des na xam ba xam kii bi nga woon ay tawat yoo xam ne si du ko mën a boole nekk ci daara ji bu dee ne dawat joo xam ne dana mën a boole nekk ci daara ji itam ñu xam nu mu tëddee su ko defee loolu ba ñoo benn bàyyi noo ak gone rek dem sa yoo ñu jekki-jekki rek mu crise wala jekki-jekki rek mu am lu ko ñëwal te loola xamuñu ko woon loola moom dañ koy laajaale ci biir ak yeneen yoo xam ne si xëy na am na ku ma gën a jekk ci gën koo mën a leeral waaye daal li am solo moom mooy barab bi ab jàngukaayu alxuraan la koo xam ne ku fi indi sa doom bu yàlla defee alxuraan doon ab cër ci moom yàlla mën naa dogal loola dana ci am la nga xam ne moom la ci yàlla sàmmoon loolu comme ni ngeen ko déggee rek suñu xaar mu leer la ko moom xam naa kon dafa mel ne wax na ne am na ku ne ci daara ci espèce koo xam ne moom moo jogoo loolu nga xam ne moom liggéeyam loolu ci la bokk nga xam ne moom ko fi dugg rek ci loo xam ngay jaar kon képp koo xam ne dugg nga ngir bëgg a indi solo ci daara ji mën ngaa boo ñëwee kooku moom daan la wax saat yi fi ngay jaar yëpp waaye daanaka saati daara moom li taxaw maa nekk ci këram rek mooy taxaw maa nekk ci daara defe naa la muy indaale ay walis lu def ay yére ca aju
loolu moom daanaka daara yëpp mënu ko def. waaw comme li nga xam ne bu nekkee gërëm dara ko soxla rek. waaw kon daara ji moom ndax ñi fi jànge dañ ñu fi féete nga xam ne fi lañ dëkk wala am na ñuy jàng di ñibbi di génn. waaw am na ñuy jàng di ñibbi waaye bëriwul ndax ab koñ boo fa nekkee faaw rek boo fa yàggee du rek waa koñ boobu yàlla dogalee ñu gis ay njureef moo de ay résultats loola mën na leen a xeeñ lu barab ba te itam mënoo leen koo xañ doonte ñun di doon cosaan ci daara ji moom mooy ñuy jàng di toog li ñuy wax internat daal ñoo xam ne si da ngay jonjoo ak ñoom di xëy leen gis ñoom tam ñu xëy la gis ndax loola li nga ci mën a am da nga koo mënta am ci kuy ñibbi kuy ñibbi da nga koy bokk ak ay waajuram te léeg-léeg ay waajuram ñoo la ciy ëppale te léeg-léeg mi ngi mel ne koo xam ne si day jarak wala nga xam ne daa tawat boo ñëwee jox ko docteur bi da nga koy bàyyee ak moom ba kër muy wér ñee di faje yaram ñii itam noonu la ñuy faje wu doo yàkkamti docteur bi mu ko ci àddina te itam lépp lu mu sàkku ci yow looy tax nga mën a amaat wér-gi-yaram bam ne waat cocc da koy def bu ne la bu génnee dalay bind rek jox la yow yaa dem jëndi doo la jënd lu tax nga jëndal ma ko lépp doo te loolu yaram kese nga soxla mun na dellusiwaat wéraat bu dee nag lu jëm ci wet gi nga xam ne lu jëm ci wérum boobu la loolu itam dañu war a bàyyiwaat xel bu baax ko ci ne lii sax moo gën a yey daara yi léegi daanaka métteetu suñu daara yi bañ fay nekk da fi gis ko am daanaka nangam yaat yoo xam ne si daanaka waajuram da lay wóor ne kii moom li bëgg ci moom li fekk amu ko rek daanaka te sama waajur daal waxee moom laa bu ma kuur alxuraan maa yow sàkke du ma kuur loolu daal wax maanaam koo xam ne wutu alxuraan maa yow sàkke du ko kuur loolu da koy déggal su nopp bi ba nga yëg ne maanaam fi doon ni moom bay ba nga jéem ko alxuraan boo bëggee dëgg su bay waaw kon ci foofu laay jaar yoo xam ne la am na ñuy jàng di ñibbi waaye bëriwul lii cosaan daal ci daara ji mooy koo xam ne dañuy ñëw jox nu doomam bàyyee noonu moom lu jëm ci ak dundam lañ ko cay laaj mu ñu koy jox ñu ànd ak xale bi ndékkeem ak añam ak reeram ak lu jëm ci ay sangoom ak lu jëm ci ay saagam ak itam yëpp mu bàyyee ko moom waaw waaye nag mënunoo xañ nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti dem ko ñëw am nañ ko am na ñuy jàng bëriwul doom waaw ok waaw kon xam naa mën ngeen ko dégg si nga xam ne leeral ko mel ne daara jàll kon yitteen ji gën a mag mooy gone gi mu téye yor ko boppam di ko yàq ba defar ko ni ñu bëgg mu mel ni nga xam ne du bokk kenn du gone gi loxo keneen di ci ne loxoom di ci dem ndax benn loxoom boo ko yeeree ci gën a mën a def li nga bëgg donte am na ay benn yoo xam ne xëy na kóol la rek jaxasoo yàgg dëkk moom doo am doon ko mën a xay ak jëmmi léegi kon ñu yóbbu ci beneen laaj bi nga xam ne mën nañ ci dugg teg mooy programme daara ji moom ndax dafa yem ci jàngaleem alxuraan kese ne gone gi bu fi ñëwee ñu ngi ko jàngal alxuraan kon ni ñëwee ci yenn daara yi nga xam ne jàng alxuraan bu mokkal doon dañu ko doon jëw yar ci biir jàng meeg yëpp waaye bu mokkalee ba pare ci alxuraan ji rek dañ koy yeewu dem wala da am na beneen programme bu fi nekkaat boo xam ne mooy tege ci loolu nga xam ne dañu ko jàngal njàngum diine ak njàngum diine moom su fekkente ne am na ndax dañ ko yemale ci majlis bi comme ni nga jaar yow nga xam ne yaa ngi wax ne nga jaar ci majlis njàngum majlis ba agsi fi nga agsi wala am na njàngum école moo xam ne dana ci topp bu fekkee am na nga defal ci leer. waaw bu dee lu jëm ci laaj boobu alxuraan ji donga bi bu ko mokkalee bu fekkee ne ay waajuram doon nañ ñoo xam ne xemmeem nañ mu des fi su boobaa bu fi desee danañ ko jàppale ci wàllu njàngum xam-xam ni mu tëddee mooy njàngum majaalis ci koo xam ne ñu ngi woon ci gox yi dana xam lu jëm ci wàllu fiqh yéen téere lañ ciy jàng lu jëm ci wàllu naxaw yéen téere lañ ciy jàng lu jëm ci wàllu yéen téere lañ ciy jàng ba nga xam ne xale bi mën na caa am tolluwaay boo xam ne bu dëgër lay doon loolu lañ doon def ci njëlbeen ba yàlla sama borom dogal na sax am nañu ci jaare ñoo xam ne ñu ngi ci bitti am na ñoo xam ne ci njàng moomu lañ jógee ba ñuy dem ñoom ci bitti jaaruñ ci école am na ñu ci xam am na ci ñoo xam ne dem na ci ay université jóge fa del suwaat te njàng moomu ci lañ jaaroon waaye yàlla dogal na bañ demee foofa itam yëguñu ak yoon jox ci genn anam yëg nañu njàng moomu njàng mu dëgëroon la waaye dañoo dem ba jëmmi jamono ñu xalaat ne daal ku bëgg a yem rek ci njàng moomu day mel ne tabax boo xam ne
dañ koo tabax nii ba mu jag ni ci biti waaye biir bi taxul dem demee na war a demee waaw kon nag boole ñaari biir gi baax bitti gi baax loolu du mën a ñàkk mooy fexe ba boole njàng mi nga xam ne moo doonoon cosaan ak njàng mi nga xam ne itam moo xew léegi te lislaam te réew ndax dana tax nit gën a mën a jaxasoo ak réew mi dana tax itam mu gën a mën a xam mbir yi ni muy doxee ndax am réew boo fa nekkee yàlla sa borom dogal mu am nu muy doxee la ca lislaam aayewul loola moom da nga koo war a jàng bu fekkee lu mat a jàng la da nga koo war a xam bu fekkee lu mat a xam la ci loolu lañ ñu xalaate woon ne dañoo war a am beneen école beneen jàng bu yees suñu borom dogal na ko am nañ beneen jàng boo xam ne ñu ngi ko tabax fële ci wetu héliport ba boo xam ne si ab école la xale yi nga xam ne ñooy mokkal ci daara ji ñoom ñooy jàll foofa foofu itam dañ ko am nañ ko dénk man ak sëñ Mamoun Mbacke ngeen ko xam ngeen mi ngeen xam ñu seq barab ko am na ku ñu wax Cheikh Obaydou moom tam xam ngeen ko moom moo sax mu nekk moom di nekk modèle bi gone yi li élèves yi di jàng ci école yi ci lu toll ci juróom-benni at ñoom gannaaw mokkal lañu alxuraan ba noppi ñoom ñetti at lañ koy jàng seen i jàngalekat ñi jàngale tubaab ñi ngi ñëw leen fekk si ñi jàngale itam meneen jàng mi ñu ngi ñëw leen fekk si boole ko ak nag di leen yar ndax xam nga li wutale yeneen jàng yi nga xam ne dañuy bàyyi ko nag mu dem mooy kam fay fekk ak ñam fay fekk doo leen xam ki koy jàngal mën naa am sax na mu war a mel melu ña nga xam ne ñoom lay jàngandool itam mën naa am nañu war a mel meluñu waaye bu dee gone gi yàlla dogal na moom ci sa yow yaa ko yoroon waaye ci sa barab lay jànge su boobaa soo demoon ba dégg sax wala nga gis loo xam ne da ngay ne kii kat la ma defoon ci moom mi ngi soppeeku da nga ko daal di mën a jubbanti war ko saas loolu lañu ngañaay loolu daal am nañ ko ci moom ngañaay loolu am nañ ci yàlla dogal na ñi ñoom ci seen ñaareelu at xam naa ne bu fekkee ne déwén jàng nañ ko ñi nga xam ne ñooy alfawzul awwal ñoom danañ mën a am li ñuy wax shahada ibtidaaiya ñoo ngi ñaan itam suñu borom yàlla gën ñoo jàppale ba ñu romb ibtidaaiya boobu dema dem ba wax ci saanami yo xale yi di jóge ci daara yi di am xam-xam bu mel ne bi ñeneen ñi di am ba noppi am ngañaayul ñoom alxuraan ngañaayul alxuraan fekk moo jiitu ci ñoom ndax lu bëree ci ay xeeti xam-xam yi àddina yi bu yàlla dogalee alxuraan jiitu ci yow day yomb ci yow man damay wax ne inna sanulqi alayka qawlan saqilan saa bu jiitoo jeneen wax du mën a doon bu ñëwee qawlan sax xafifan lay doon moo tax bu ñu ko seetloo ci ñi nga xam ne ñoo jóge woon ci daara yi dugg ci yeneen jàng yi duñ fa nekk ci ndaxte mu ko ci àddina saa su nekk dañuy jëm te kanam dañuy firndeel ne alxuraan mi kat ndekk tey jëmelewul kenn ginnaaw waaye day jëmale doomu aadama loolu dama koy waxaale bu baax a baax ngir ne ñu bëri ci réew mi dañoo jàpp ne xale bi kat boo ko teelee yóbbu ca daara ja boo moytu dana am lu ko raw ci wàllu àddina fekk dañu ko boo ko jiitalalee li mu war a soxla ci wàllu diine kooku moom wutal nga ko ab yóbbal ba noppi léegi nag la ca des moom àddina la yàlla mën na ko caa defal sutura soo xam ne si day kaw te gis nañ ci ay am solo yu bëree bëri yoo xam ne si day firndeel li nga xam ne moom la ñuy wax. bisimilah macha allah tontu yu leer lool. naa kon yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci am sa doom mu nekk ci daara di jàng alxuraan ba pare tamit am na benn ay yu ci war a topp waaw comme ni nga ko waxee fii ci daara ji bu fi jàng alxuraan ba mokkal mën laa tegaat ci programme teg la ci yoon wax ne boo fi jaaree da nga xam sa diine nga xam ne kenn du la mën a défier kenn du mën a dox sa diggante di dugg yàlla gi waaye teewul da nga mën a jàng àdduna ba li nga ci xam loo xam ne ñi nekk doxalin àdduna bi da nga mën a dugg fépp fu ñu koy liggéey nga te loolu moom defe naa léegi moom dootu luy laam-laamee moom loolu moom réew mi moom léegi yëpp xam nañ ko leer na moom waaw ndax daara ji moom maanaam ay mag moo xam ne dina am ñaar fukki aw fanweer wala mu yor këram yor njabootam bëgg a yokk àllum ci alxuraan wala mu bëgg a jàng dara ci diine moom ndax loolu wutal nañ ko ak programme boo xam ne bu fi ñëwoon danañ mën a diglante moom donte benn bis lay sol seen boole bi waaw loolu day ñun ubbi woon nañ ci bunt boo xam ne ñi fi julli si ajuma li sëlmal naa ci jumaa ji taxaw ci kanam mbooloo mi nga xam ne ñoo fi ñëw ma xamal leen ne leen nit ñi nga xamee ne noonu la yittewoo saa su xëyee dollee ko ci wàllu àddina rawat na ci wàllu ay boppam li nga am tey ji bu fekkee ne junni la yaa ngi bëgg bu subaa nga am ñaari junni bu subaa boo amee ñaari junni yaa ngi méebat ci gannaaw subaa nga am ñetti junni loolu lépp ci
suñu borom yàlla ni mu waxee almaalu wal banuuna ziinatul xayaati dunya léegi nag lu jëm ci albaaqiyaatu saalihaat mooy yu baax yooyu nga xam ne day des yooyu day wax dëgg yàlla bëggoon nañ cee jàppalanteeg yéen noonu lañ ko waxee woon léegi ku ci julleete ajuma boo amee ak yaatu tuuti man ngaa toog des ci jàkka ji su ko defee am na ñu mën a jàppalanteeg yéen nga xam ne boobu bindoon naa ci boo tax ko tuuti nga xam saa bu ñu sëlmalee rek dañuy des ak ñun ci biir jàkka ji ña nga xam ne jotoon nañoo mën a jàng ñetti bind nga waxal leen bind yee bañ man ko ñu demaat ak moom ba ajuma ñëw am na ci ñoom foofu dañoo dëkkoon ci wet bi soriwul loolu nga xam ne ñoom buñ ko mokkalee danañ mën a ñëw gis biir daara ji di ko tari ndax programme alxuraan programme la boo xam ne si programme bu dund la nit ñi loolu lañu war a xam maanaam programme bu dund la mën ngaa yor sa kër bu natt mokkal alxuraan natt leen yow saa boo julli woon suba balaa jant bee fekk te ci gën a bari fekkee jàkk ngay jullee nga fer ij nga jël juróomi bind di ko baam wala nga jël genn laay sax di ko baam bu la neexee dégg nga ba jant bay so ba jant bay génn laa bëgg a wax nga def say soxla yitte loola mokkal nga ko léegi booy julli tisbaar dégg nga ndegam yaay jiite sa bopp nag moo tax ma wax boo jàngee faate jàng laay yooyu nga xam ne si tari woon ko ci suba su fekkee ne daa am ko lay jiite bu noppee xanaa da nga dawal wala naa bi la yooyu ngay def la nga mokkaloon ca suba ga moom lay jàng ñaar raaka yi jiitu tusbaar ñaar raaka yi topp ci ginnaaw tusbaar te moom laa cay jàng takkusaan bu ma ñëwee loolu laa cay jàng nga xam ne bis bi yëpp maa ngi mu raajaa man na ci yàlla su yàlla dogalee nga dem ba ci biir guddi ga sax bu la neexee ndegam kuy taxaw guddi nga jàng loola su ko defee loolu xas na mokk goo xam du demati mukk li may wax naan faatiha boo gisee genn jigat mooy li ñu ko jàng moo bëri mosuma gis faatiha ku ko jàng ba yàgg mu gat li ngay jàng faatiha moo bëri bis boobu xool li nga muraaja ni mu bëri te mën naa te da ngay xool la nga mën a mokkal bu dee ñaari laaya la bu dee ñetti laaya la nga mën a mokkal da ngay jël bis bi yëpp nga di ko muraaja loolu boo ko defee ab semaine wala ay bis nga xool daara ju nekk su wet ne man kat ay bis bii daa doon jàngal saa bopp léegi damaa bëgg nga téel ma li ma jàng mu téel la ko mu leer naa mu bokk ci nga mokkal nga wéy moom da ngay jékki-jékki mokkal alxuraan da ngay jékki-jékki rek mokkal alxuraan boo xooloon ci réew yi nga xam ne si ay réew yi naat lañu mos naa am bis am ñu fi ñëw fii du ñu jàngal lu jëm ci ni ñuy jàngalee alxuraan waaye ñoom bi ñu ci noppee da ngay yëg ne ñii ay mag la ñuy jàng ñii ñuy jàngal ne ay borom yi liggéey lañ da ngay yëg ne programme bi moom man nga koo jëfandikoo ci marché Ocass fii buñ wàccee dem jàng alxuraan wala nii ma waxee nii ñuy doxee noonu li ëpp solo ci buntu boobu nag te gën caa rafet mooy bu fekkee ne ay bis bi biir bu set da ngaa mën a jël ñaari laaya léegi waññal gaaw ñaari laaya dibéer ñaari laaya dégg nga ma altine ñaari laaya muy juróom-benn laaya talaata ñaari laaya muy juróom-ñetti laaya àllarba muy fukki laaya yooyu jël ko nga def ci kanam koo xam ne si mutqin la nga jàng ko ba mu ne la lii kat wér na ni ko jàngi ni baax na nga soog a dem ak sa bopp nag yow damay bañ nga di ko yóbbul sa bopp muy amaale yàq yoo xam ne dafay judduwaale yàq yooyu day xaw a naqaree diñ tudd waaye li nga xam ne moo nar a nekk ci ay bis yëpp jël ko nga yóbbu ko ci koo xam ne mutqin la nga jàng ko ci kanamam mu defaral la ba mu wóoral lii wér na su ko defee nag bis boobu moom léegi da moo ko mën a des waaw moo ko mën a des ala kulli xaal nii nga laaj nii moo tax ma indi wax jooju loolu ba léegi nii xam naa ne mi ngi wàññeeku sax waaye ba léegi am na ñu koy taxawee. macha allah fi nga xam loolu moom am na solo lool maanaam mag moom daa gën a mot a defar ndax ki yor njabootam yooyu doom boo ko jàngalee ba mu xam moom mooy gën a. li gën a yéeme sax li gën a yéeme bunt boobu sax mooy daa am kilifa boo xam ne si borom kër la damaa mos a fekk may jàngal ay gone mu leen xool ba yàgg mu daane waaw mu bëgg bokk nu muy def ma ne ko xanaa wutu téere def li ñoom ñuy def rek mu ne ma léegi su may tàmbalee nu may tàmbalee ma ne ko wutal ab Laxdari borom kër la tey yàlla sama borom dogal na ko ci mbirum àddina man ngi sant yàlla otoom lay gaare gis nga Laxdari bi jàng na ko ci man ba mu jeex ma ne mu ne ma léegi nu may def ma ne ko wutal ab risaala mu jàng ab risaala ba mu jeex mu ne man may def ma ne ko wutal xalil mu jàng ko ba mu jeex xoolal ko te ma ngay këram yor ay njabootam léegi ay njabootam sax moom naa am ña nga jàng fay mën na ko loolu li muy tekki rek mooy nekkate nit ki daal fu mu yem rek moo fa yoon waaw liman shaa minkum an yataqaddama
aw yata axar la alxuraan wax yàlla nee na ku mu neex jëlal première ku mu neex jëlal ndaar waaw ay jiw rek macha allah kon loolu boo gisee ñu dóor ko ci mooy gën a soññaat ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi ak mag ñi ñëpp ñu gën a bàyyiwaat xel jàng rawatina jàng alxuraan ndax alxuraan moom mooy dund gi mooy dund ginnaaw nag li nga xam ne mooy suñu dund téléphone rek buñ la ko jaayoon bala ngaa wàcc coton bi yaakaar naa da nga def ba bis bi dox lu bon bon ci ñuy sàggal waaw te boo lëggee bu yàqoo boo yorul loolu dañu indi ko ci ñun waaw te ku dem ba taxaw sa kanam yàlla nag moom réparé day daal di passé kenn du mooy réparé moo tax donte bis seet benn aayoo comme ni nga ko waxee programme la boo xam ne yéen ñi ko seetaan bu ngeen ci góorgóorloo rek tey defe naa tas gi muy wax nii ci li nga jàng dem ñu wéral la ko ba mu ne noonu la wala léegi defe naa jëfewut léegi faaw nga leen nag daara jox ne man bu ne woon fu sori sax bis xeet jumtukaay yi sax mënees na ko jëlee mënees na ko jëlee kon daara ji noonu la tëddee léegi nag daara ji ci boppam moom maanaam ay mbibitam ci matale rek moom jëm bi njàngum jigéen bi njàngum alxuraan bi njàngum jigéen moom wax nañ comme école bi bëgg ngeen mu gën a dox am ay mbibitam ak yëpp ba dem te kaw yàlla ko yàlla mottali léegi jëmmi markas daal kon léegi fi ci waxin kon bu ngeen déggee ni mu leer la mel na kon fi markas la du benn daara bu ne fii ndax am na benn école bu ne fi boo xam ne ca lay jàngalee alxuraan léegi nag daara yi lan la bëgg moom nga xam ne moom day bëgg mu mel ko nga xam ne ku fi jëw boo fi génnee rek day pare bu paree caw da nga mën ne moom su bopp wala moom lan la nan la ko yéenee moom waaw sallallahu alayhi wa sallam day def noo jàngal lépp bàyyiwul dara li tàmbalee ci coset ba ci cocc amul lenn loo xam ne lu nit war a xam la lu may jàngale na dafa wax moom sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha yuhibbu maali al umur wa yakrahu safsafaha wala safasifaha maanaam yàlla daa bëgg mbir yu kawe yi nit bu dee ab jullit la di mébét ay mébét yoo xam ne yu baax la te kawe loolu yàlla daf ko bëgg ndax loola li muy tekki mooy yow mii kat sa borom yàlla mii nga xam ne moom ngay jëflanteel daa mel ne bàyyi nga xel bu baax ne lépp la man daa mel ne bàyyi nga xel ne tëlewul dara loolu moo tax danaa di faral di wax ne man day loo xam ne ci sama jëmi bopp ji la jëm faaca mën a yam insha allahu taala xam naa waaye nag lu jëm ci sama borom yàlla damay tàmbali su ma tàmbalee ba yàlla sama borom xam ne tàmbali naa te xam na ko léegi nag su boobaa la ca des muy mottali nga lépp noonu lay tëddee te loolu kat bul jàpp ne àddina noonu la tëddee gis nga baykat bi bu tobbee ba jël fepp wa wala mu jël doomu gerte ba suul tàmbali na la ca des lépp yoonam nekku fi du taw du saxal du tóor-tóoral la ca des lépp su borom yàlla ko yóbbu waaye nag moom li nga xam ne moom faaw mu def mooy faaw moom dana ci faaw nga bàyyi xel loolu afara'aytum maa tumnuun a antum taxluquunahu am nahnu xaaliquun afara'aytum maa taxrusuun a antum tazra'uunahu am nahnu zaari'uun loolu yàlla dana koy wan ci anam yu bëree bëri yoo xam ne si yow daal li nga war a def ko soo defee ba àggal nag la ca des sa borom yàlla subhaanahu wa taala lépp loo xam ne xam nga ne bunt boo mën a jaar la ngir lii sotti defal loola ndax yàlla bëggul nit koo xam dafa yaafus bépp bunt boo xam ne jàpp nga ne boo ci jaaree lii dana sotti jàppal ne loola loo war a def la diine yàlla ji daa tàmbule ci néew ka zar'in axraja shat'ahu xoolal fa azarahu ji kan moo koy def yàlla moo ñëw dëgëral ko ba bu doon ab peeru garab la dem na ba nga xam ne sampee na noo xam ne kenn mënatu ko buddi fastawa ala suuqi ba ñi ko doon bay sax ñoom da leen a jaaxal lii nan la fi mën a màggee ba toll nii yu'jibu zurraa loolee nag yàlla ne dama koy def ngir ña nga xam ne ñoo ne woon loola du sotti doon ne ni yéefar seen xol bi dagg li yaghiza bihimul kuffar borom bi day wax ne wadkuru id kuntum qalilan fa katharakum fàttali ko leen ba ngeen doon ñu néew nga tàmbalee ñaari donga ñetti donga mu dem ba yàgg donga nga naan du ma jël rek fa katharakum wadkuru id antum qalil mustad'afuna fil ard taxaafuuna an yataxattafakum naas fa aawakum wa ayyadakum bi nasri wa razaqakum min at-tayyibaat la'allakum tashkurun loolu ci lay jaaree wax ne man lépp loo xam ne lu baax la te bu kuñ jàpp ne ku baax la bu ko yoree yëf yi mën naa gën a baax loolu maa koy météo wallahi danaa di wax ne su fekkoon ne man na maa tabax man
ba laal asamaan sax te ñëpp jàng alxuraan nga xam ne moom lépp moom day jàng alxuraan dama koy su fekkoon ne itam fii ba daa ko tabaxee noo xam ne si dégg nga ma koo gis rek da ngay xëy ma nekk ci barab bi nga xam ne barab bi moom day nekk wasila pour yóbbu la ca la nga xam ne mooy jubluwaay yàlla waaye wasila lay doon mais nekkul raaya lu rafet lu nekk rek yàlla suñu borom subhanahu wa taala bi mu defaree bi ñuy asmaan bi kon lu wax ne wa zayyanaha liman lin-nazirin boo gisee asmaan bi ma rafetal ko mooy ñii xool la dañ ci am cër ñii xool inna zayyana samaa ad-dunya bi zina ma daal di jël al-kawaakib daal ci dugal def ko mu nekk badal kon taaral barab ba mu baax ba gën a taaru sax barab yi jàng leen lu dul alxuraan jàpp naa ne loola aayul loolu doonul loo xam ne lu aay bu leen fàttali ne Suleymaan suñu borom yàlla subhanahu wa taala joxoon na ko loo xam ne ab buur bi gën a ca àll ba ñëw ba mu ñëwee da doon wowusu ndax defe ne ci ndox la yow wa kashafat an saaqiha falammaa ra'athu hasibathu lujjan maanaam Suleymaan ak yonente yàlla may ko mu tabax loo xam ne ba ab buur laa wax de waxuma baadoo la buur moo ñëw maanaam di waaj a dugg jàpp ne lii am ndox la muy wogos moom moo ko tan bii ne ko innahu sarhun ma'ruufun qawaariir waaw loolu ñoom ma ab koo lañ ko yàgg te kooku borom bi nee na wa inna lahu indana la zulfa wa husnu ma'aab man loolu la doxul diggante ak boromam subhaanahu wa taala li ñàkk solo mooy nit koo xam ne yooya da koo jàppe muy raaya waaye loola su fekkee ne da nga koo jàppe muy wasila boo mën a jaare pour liggéeyal l'islam ak itam gën a xeymem loo nit ñi maa ngi fàttali genn kilifa goo xam ne si mën naa ko tudd sëñ rafaa yi dafay mos a ñëw daal di taxaw fee daal di seen école fee élèves yi bëri loolu mu daal man daara yi moom li tax mu gën koo kii mooy élèves yi bu ñu koy romb di jàngi dañuy gis ne ndekete daara mën naa rafete nii mën naa am sax mu gën a rafet seen barab lañ jàng loolu mu ne ma loolu bokk na ci li tax maanaam barab yi ni mel mu neex ma mooy ab jullit ci bopp moo warut a xeebu ci genn anam lii nag warut a nekk ak luy àgg ci sa xol déedéet ndax su ne lu metti jàppal ne ciment dong la loolu bëgg a jaaxal ci àddina da nga koy tas delloo ko ca cosaan ciment la ak bidon ak fer luñ ko war a rafetal loolu dong la su ko defee nag yow loola bàyyi bu nga koy bàyyi xel mooy tax mbir mi du mën a rëy ci yow waaye nag lii nga xam ne moom dana tax ay nit xel leen ko ba mën a ñëw ci barab bi loolu moo tax ci sunu mébét noo ngi mébét bu ngeen génnee fa ngeen ko gis insha allahu taala yeneen daara joo xam ne noo ngi mébét sax mu gën a kawe ji nga xam ne ñu jël jigéen ñi yóbbu ko fa ndax kat dëgg la ay jigéen ñi ngi fii ci kaw waaye bokk na ci li nga xam ne xaw naa metti tuuti te ku ko dund xam ko mooy jigéen ñi góor ñi nekk ci suuf te yëg ne ay jigéen a nga ci kaw loolu dëgg la l'islam ni mu tëralee xoolal li mu wax ci salaam salaam ay soxnaam la wax ci ñoom de dane wa ida sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min wara'i hijab su ngeen soxlaa kopp mbaab booli te ngeen soxlaa kaa laaj Aïcha wala Hafsa seen digganteeg Aïcha wala Hafsa na fi benn xijaab jaar bu leen gis nga ne yàlla loo tax mu ne zalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna lii may wax kat moo gën a laab yéen ci seen xol yi yéen saxaaba yi yonent bi yar la ak seen xol yi ñoom ñii nga xam ne ay soxna yonent bi la waaw léegi ñun foofu ak ñun foofu ñii nga xam ne yonent bi leen yar la yàlla wax ci ñoom loolu kon nag bu ma nee fexe ba dox diggante góor ña sax di yëg ne fii ci seen kaw ay jigéen la ci wutal leen ñoom beneen barab buñ mën a féete su boobaa loola ci njàngaleem lislaam lay bokk te day daa bokk ci li nga xam ne si jigéen ñi dañ ci am àq mooy dañu am àq ci jàng man de li ma sosloo daara mooy dañ maa joxoon sama soxna dafay ñëwoon indaale fi rakkam ñu jox ko rakkam joxaale mi dafa am jarbaat ñun nekk fi ab diir moo ko mu ne jigéen ñi kan ndekete góor ñi gënuñu leen a neex xel te war nañoo góorgóorlu ci ñoom loolu moom bokk na ci li tax ma sos daara man yooyu jigéen te yàlla sama borom man ngeen di sutura Sénégal gi ni mu tëddee jàpp naa ne ku tudd daara jigéen soxel na nekk soxna Aji Binta soxna Aji Binta fi mu toll nii tembe man di may xam mais mujj xam lu toll ci juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett xam naa ko ci ñu mokkale te barab te boobaa léegi yàgg na xoolal ku mel noonu buñ ko bëri woon ci réew xoolal buñ ko bëri woon ci réew kon lépp day baax lépp day daal di jekk kon foofu laay
jaare di gën a feddliwaat ci wax ne barab boobu moom tàmbali nañ ko tàmbali na ko ak li ñu am ak li ñu am laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa aataahaa njël sax yàlla nee na li yunfiq duu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimmaa aataahu llaah lanu am nag suñu borom yàlla subhaanahu wa taala ba yégéen def nañ ko beneen jaamu bi yàlla boo xam ne bëgg ngaa liggéeyal yàlla sa borom subhaanahu wa taala boo ñëwee ne defal na ko ñu defal la ko boo nee ciment ñu defal la ko ciment su ko defee mu nekk loo xam ne du luñ jëmee ci xaadim ndax barab bi bu ko yàlla sa borom dogalee du bokk ca la ñuy doon xaadim loolu comme addina ni mu tëddee tax faaw nga wax ko bañ julli ñi seede ko waaw na ko julli ñi kon seede barab bii du barab boo xam ne njabootu xaadim lañ koy doon déedéet barab bi yàllaa ma ko joxoon yàlla ma nga xam ne moom ma ko joxoon nag moom laa koy delloowaat di ñaan yàlla mu nangul ma ko nangul ko bépp jullit ak fu mën a nekk danaa di faral di wax lu am solo loo xam ne Ibrahima du ko mujj tudd ci keroog jotaayam boobee ca Tarimba wax ju am solo mu ne ngay dox ci réew mi ba gis barab boo xam ne bu mag lay doon te am solo ñu ne lii waqfu la lii kat waa lislaam ko moom loolu néew lu néew a néew te wallahi nit ñi seen alal yi ñuy dajale yëpp dañ koy dajaleel ñeneen seen doom yi dañ koy dajale wala seen jarbaat wala ñeneen war a doon waaye liñ moom dëgg-dëgg mooy la ñuy yónnee fële wal tanzur nafsun maa qaddamat li ghad jullit war naa dem ba am building bu mag boo xam ne moom ci boppam da koy def mu nekk waqf wala ay oto yoo xam ne ci juddoo lépp waqf lay doon wala moom ay ca jabar ca marché ba place yoo xam ne fa juddoo lépp ca daara jëlee yëpp damay wax ne yàlla daa am ñu téene buñ génn lil fuqaraa alladina uhsiru fi sabilillah laa yastati'una darban fil ardi ñooñu yàllaa leen téye mënuñoo liggéey noonu la amee ay alal yu mu téye l'islam dafa am alal yoo xam ne da ko waqf gis nga ba ni mu tuddee waqf mooy alal ji alal ji ci cosaan ma daa war a circuler waaye dafa am alal yoo xam ne l'islam da ko téye fi barab naa ñam téye fële fa barab moo tax mu téye alal yi su ko defee buntu yooyu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ba xam ne daara ji du xaari daara xaari dégg nga dégg moo ci gën a tuuti la sax ak daara yi jël seen su ko defee insha allahu taala buñ ko jàppee noonu rek lépp loo xam ne xaade ma ngi koy mébét tam jëm ci lislaam wala seex xam si dama koy di mébét tam jëm ci lislaam te keneen mën caa jàpp mu jàpp ca te xam ne yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ko defal loolu daal lañ mënoon a tënk ci li ngeen ma doon laaj di rafetlu bu baax a baax dikk gi di ñaan yàlla sa borom nangul leen ko fay leen ci yàlla jox na naka seen jox asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaw koy foofu xam naa des nañ fi tuuti rek yoo xam ne ñu tënk ko mu jeex maanaam dañ comme ni ko sëñ Xaadim waxee rek yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp dañuy seetaan ak fu ngeen maa nekk ak képp koo xam dégg nga suñu kàddu ñu ngi lay woo ci liggéey lislaam yëpp duñu wax ne liggéey benn liggéey lislaam yi fépp lislaam bu woote daal ab julit maanaam doonte ab dërëm la ca am na ko ca def ndax sëñ Xaadim ak ñi mel na ñoom li ñuy liggéey lu mu seen bopp xëy na sax tiyaaba ñoom la fa fekk waaye askan lislaam ak xeetu lislaam moo ci jariñu léegi kon baax na lépp lu yëkkati ne lii lislaam lañ ko wootee te xam ne xam nga woote moom nit bu fekkee yor na dara ne lii ma am man ba ñëpp xam ne maa ko moom jox naa ko lislaam man kon su waxaatee ne ñëw leen maa ngi defaat leneen loo xam ne lislaam laa ko bëgg a jox lu ci waaye mën na ko ci def kon loolu nit wut xaar ñu ko ciy woo sax kon barab bii nga xam ne moom la tàmbali fii damu nekk mu fas yéene nekk daara jigéen loolu ki ñu ngi ci woo jullit ñëpp ñu jàpp si comme ni nga ko xamee ne yeneen daara yeeg yeneen bërëb yëpp rek fu ab jullit soxla taxawaay yooyu moom lu mat a bàyyi xel lu mat a soxla ndax nit ki bu faatoo daanaka li muy soxla mooy ay tiyaaba ak ay yiw waaye li nit ki ak yëpp kër di ko dajee dafa wecc rek kon ñu tëjee daal laaj suñu xaar yi maanaam gis nañ ne comme ci dundoo sax lañu jaar wax ne daara yi alxuraan ci Sénégal ak njàngu alxuraan gis nañ jafe-jafe am na ci léegi gis ay jafe-jafe donte mi ngi jëm kanam donte yu bëree bëri mi ngi soppi waaye jafe-jafe daa am na jafe-jafe yooyu daal lan nga jàpp ne yow mooy sabab bi wala sax sabab bi boo ko xamee ak wan yoon sax lañ mën a jaar ba saafara bi nga xamee sabab yi par wan yoon lañ mën a jaar ba nga jàpp ne bu ñu fi jaar danañ ko saafara bu ko defee nga teg ci tëjee laabiré boo xam ne jàpp nga ne looy laabiré jullit ñëpp la ci seen diggante alxuraan ci adduna bi ak ci jagoo ci waa Sénégal. jërëjëf suñu soxna boobu xam naa ne su ma bëggoon a tënk jafe-jafe yi nga xam ne moo nekk ci réew mi rawatina yi jëm ci wetu daara su ma waxee benn baat rek dana ko jeexal mooy dafa am lu ñuy wax aljahl mooy ak réer lu doy waar la ndax tawat la
tawat la joo xam ne li feek fajuñu ko ba borom wér borom ni mu war a gisee mbir yi canam doone du ko gisee noonu mi ngi mel ne bu fekkee ne danga am lu la dal ba tax lépp lu neex soo ko dee lekk lu neex ci yow mu ne loola neex na de lan moo tee mu neex ci yow mooy yow yaa am gàllankoor su fekkoon ne nit ñi xam nañ dëgg-dëggi alquran karim mbaa du ma ne dëgg-dëggi alquran ndax xam dëgg alquran mooy xam dëgg-dëgg melaw suñu borom yàlla te loolu yàlla dee na mën na nekk kenn mënu ko peeg wala yuhiituuna bihi ilma waaye bu ñu xamoon daal li nga xam ne jullit mënu koo ñàkk xam ci alquran xam ne alquran aw melo la ci suñu borom yàlla aw melo nag moo ka ko melawoo mënoo leen a teqale ni nga xam ne mënu ma laa teqale sa kàddu yow sëriñ male mënu ma koo teqale kàddoo te saa bu àddoo ndegam xam naa ko danaa mën a xam ne sëriñ wax donte gisuma kàddu goo ma dégtal yi dama ne ma xoolal sa waa ji li wax su ma ko déggee danaa xam ba xam moom la wala nga xam ne kàddu gi laa gis gisuma jëmm ji waaye kàddu gi day wane jëmm ji ndol nit kàddool ci boppam day wane jëmmam ci anam bu doy waar saa bu àddoo rek da ngay xam ne di way wax wala nga xam di waxu loolu moo tax suñu borom yàlla kàddoom gii di alxuraanul karim ni nga xamee ne sa kàddu bokkul ak sa kàddu sama kàddu bokkul ak kàddu sëriñ leen noonu itam la kàddu yàlla wuutee kàddu yëpp ba nga xam ne saa buñ ko jibalee mbaa ku koy jàng àddu rek da nga xam ne lii moom lu mën a xew du waxee ndax nit da koo mën ta wax du lu nit mën a wax su fekkoon ne lu nit mën a wax la kon wax nañ ko bu yàgg ndaxte alxuraan ba muy wàcc daa wàccoon ci jamono joo xam ne ay waxkat dafa newoon ay waxkat ñoo xam ne dañ daan dem daje ca marché Ocass ba wala ñu dem ca marché Midiana ba dégg nga ma la nga xam ne yu rafetal wax yëpp ñu dajale ko ñëw di ci joxante ba suñu borom yàlla jekki ba yàgg rek ci mbaaxam mu daal di wàcc lii mu wàcc Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu tëleen lool ba noppi nag mu taxaddi leen mooy lan mooy mu dëgg leen ne leen bu ngeen ci mënee indi wenn saar indi leen ñu dem ba yàgg mu ne su ngeen ci mënee indi fukki saar indi leen te gaa yi ay waxkat lañ ñu tële ko yàlla su borom daal di romb lool soo daal ne gis nga neel yow Muhammad jinne yeeg nit ñi buñ bokkoon daje ci benn barab ngir indi lu mel ne wax jii duñ ko mën a indi donte dañuy jàppalante seen biir donte kuy jinne yi dégg nga ma ne jàppalante seen biir di ko jàppalante ñi nga xam ne ay kàngam la ci doomu aadama yi du tax mukk laa yaatul misli loolu moo tax bañ tëree loolu xam nañ mujj wax lan nu'mina laka hattaa tufajjira lanaa minal ardi yanbuu'an di sàkku yeneen yoo xam ne ay aayaat hissiya la ndax dañoo tëlalale li ma bëgg a wax foofu mooy alxuraan ko xam ne ni mu tëdd dëgg-dëgg ak li nga xam ne moo ko tax a jóg ni muy war a wëlbatee doomu aadama yi soppi seeni pas-pas cuub ko ba mel ne cuubub yàlla ndax yàlla daa amul cuub nag ngeen bàyyi ko xel sibghatallah yàlla dafa amul cuub mbàndum cuubam moo xam ne kuñ ci dugal ba génne la sa pas-pas ya nga xam ne dégg nga ma yëpp daa saaraa noonu fan koy bàyyi mbooleem jikko joo yoroon te nga xam daa sànq dafa baaxul ñaaw fan koy bàyyi boo génnee yeneen jëmm ngay doon dangay waxee ne neen noo daawul waxee danga yor yeneen jikko yoo xam ne miinuñu ko woon ci yow lu tax wa man ahsanu min allahi sibgha kenn daa daqatu cuub yàlla ndax moo bind doomu aadama saxaaba yi boo gisee nañ meloon laata al islam ak biñ jokkoo ak alxuraan da nga gis ne ñeneen di doomi aadama ngay gis ñeneen ñoo xam ne neneen la ñuy wax leneen ñoo ak yooyu da nga tàmbali soppi waa damaa tàmbali soppi ndax dama tàmbalee dugg ci loo xam day soppee alxuraan day soppee li ma bëgg a wax foofu mooy nit ñi ci boppam dañoo réere alxuraanul karim baa ñu bëri ci ñoom dañ ko réere ñeneen sax ñu ngi koy jàngalu naam de waaye dafa ñu xam lu tax ndaxte boo bëggoon a yar donga bi ci alxuraan bi muy jàng ci pas-pas bi mu jël dong yu bëri ci ñoom dañuy jàngaloo ngir ne seen doom jii kat daa toll ci jàng mënut def lu dul jàng dañuy jàngaloo ngir ne kat daara jii kat day barab boo xam ne nit bindoo nii saa doom nekk fi ab sag laa loolu képp la waaye bis boo jubloo ne bismillaahi dañ tàmbali qul huwallaahu ahad di nga xam ne ci ñoom boo bëggee leeral pas-pas ba
donc bi yëg ne ah ndekete man laa façon démb ndekete laa saa bàyyi façon ndekete laa saa maa façon ndekete kat bokk de nii yàlla jàppe bis bu tàmbalee feeñ ci kàddoom su boobaa defe naa ne say doom maa ngi koy fàttaliku may nekk ca barab ba nit damaa mos a indil yenn doomam ànd ak nag ak kilifa ñu bokk toog mu ne ma damaa dégg ñu ne dangaa yor daara ma bëggoon fa indi sama doom dam ñu ne indaale wu waaye dama laa dégg mu ñëw léegi nag daa am loo xam ne xaw ma waxaale ba fii jotaay ma ne ko mu ne ma daa am ñoo xam ne bu ñuy jàngal sa doom duñ yem ci jàngal ko waaye dañuy dindi lam yoroon ci pas-pas def ci beneen pas-pas ma ne ko lu mel na mu ne lu mel ne mu doon giñ ci ku dul yàlla nga dégg ko tere di ko giñloo ci yàlla ma ne ko yàlla di ma ne ma ne ko waaw sa doom jooju yow bu la gisee dana la xàmmee mu mel ne daa jaaxal ci laaj daan ne ma ah luy tee ba na ma xàmmee ma maa bàyyam de ma ne ko bis bu fu duggee xàmmee yàlla fii ci la rek ndeysaan kim ko àndoon kilifa ko mu àndoon daa ne moom sax bi muy wax sama xel nekk na ci man kaana xaalifa falyahlif billahi aw liyasmut ma ne ko ah doo ko wax mu ne yonent yàlla Muhammad moo ne kuy giñ na giñ ci yàlla wala nag li yonent bi ko wax li yëpp sax moo ko jàngale alxuraan ba alxuraan ca doo gis mukk wa aqsamu bi fulaani wa aqsamu billahi lay wax donte ña koy ñooy giñ sax duñ doon ay julli waaye wa aqsamu billahi jahda aymaanihim da suñu borom yàlla di wax kenn lu ci gën a war a dimanche ko ne doon li ma bëgg a wax foofu mooy pas-pasu alxuraan bi ak jikko yi alxuraan di sàkk ci nit ñi loolu moo tax a jikko alxuraan jàng koy ratatati nii rek lu baax la naan waaye nag loolu taxu ko loola daa bokk ca la tax mu jóg waaye li tax dëgg mu jóg mooy soppi pas-pas boo xam ne daa dëppoowut ak moom ni mu fasloo moom yàlla te yàlla ni mu fasloo da koy def ci alxuraan jëmmi su borom yàlla nam mel ak ay melokaanam ay turam lépp daf koo leeral ci alxuraan ci anam koo xam ne yow boo ko dee jàng da ngay xam xel ndeketekat yi ci des yi réer dong la waaye ki réer dëgg mooy kii wala hul kibriyaa fi samaawaati wal ard su boobaa mbir mi day mujj leer ci sa bopp nga ne jar ji gën a doy war na mooy jar yoo xam ne afal ko def yahdillaahu li nuurihi man yashaa walaakin ja'alnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa'u min ibaadinaa qad jaa'akum min allahi nuur qad jaa'akum min allahi nuur leer la ngoo xam ne dalay leeralal nga daal di gis mbir yi na mu tëddee kon sëñ bi li ma bëgg a wax foofu dama xaw a gudd tuuti mooy ne Sénégal ci boppam boo gisee ñu réere sëñu daara di ko jox ay des te ña nga xam ne sañ nañ ñi mën nañu ko jox sax moo tax yow wala ñuy jox donga ya ay des it wala ñu leen di jox sax léeg-léeg ay yére yoo xam ne sëñ ko sol ba mu ràbb wallaahi ñàkk na alxuraan waxuma la di jox sa donga yére bu màggat waaye boo xamoon lan mooy alxuraan donga bi di ko jàng ni ngay xottilee say doom noonu nga leen di xottilee soo xamoon lan mooy alxuraan ak lan mooy ab sëriñ daara lan lay taxaw ba taxawaay la am ci lislaam kon ni ngay tibbalee gan ba nga ne kër gi daa am ndabul gan noonu nga am ndab loo dem jënd teg ko ci kër gi ne ndab lii mooy ndabul alxuraan ni ngeen ko tibb xoolal boo amoon lu ma fukki kër yoo xam ne dañoo war jenn daara te kenn ku nekk da ngay tibb ndab lu baax ne nga leen ca daara ja ko fu yelwaan na koy gis ak yelwaan daf gis yelwaan su waxtu Tabaski jotee nga ne ah daara jii kat am na fi ñoo xam ne ñu war a xotti nga daal di xool loo man ci sa kem kàttan nga xotti yu indi daal keneen def ko bu yàggee ñooñu duñ soxlaati dara waaye ndax lii bi nga am amut la ko waral mooy nit ñi ci boppam alxuraanu karim daanaka seen taxawaay fi ñu ci yem rek moom mooy daal téere la boo xam ne bu ñu amee ku faat na ñoom ñu doongee ñu jàng ko dégg nga ma bu ñu noppee ñu daal doongee koy jàng sax li ci gën bari barab bu ñàkk sol lañ leen di teg bu dee añ bu baax sax daanaka fekk des lañ leen di jox yooyu yi taxut a jug alxuraanu karim te dara war la ko may dañ koo réer Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ahadis yi nga xam daf koo ñu indi di ci jàngale alxuraan di wax lan mooy alxuraan dayu alxuraan bu ñu ko waxoon nit ñi rek te dëkkal ci seen nopp yi alxuraan su boobaa danañ xam ne ndekete alxuraanul karim maanaam jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala lay wane melaw yàlla lay wane ak nan la doomu aadama war a mel nit ñi ci boppam dañoo soxla loolu de waaye kan moo leen koy jàngal su fekkee man su ma toogee ci sama jàkk di leeral alxuraan nga jëm fa dama lay wax ne la nga ne ah kay daal lu mu fay def nga ne day leeral alxuraan day yàq nit la lay wax ah alxuraan mu wax ci yonent Yàlla Muhammad afata'tuuna sihra
wa antum tubsirun ndax da ngeen di ñëwal ak njibar ndax booba Muhammad ku ñëw ci moom da ngay gis ne rek soppeeku te ñoom loolu ak njibar rek lañ xamal luy def loolu ñu jël avant tuddee ko ak njibar borom bi ne ñoom àgg nañ sax ne bal qaalu adgaasu ahlaam bàyyi ñu ne bal iftaraahu bàyyi ñu ne bal huwa shaa'ir falyatina bi aaya xeet suba yooyu yëpp nag ba léegi nii dëgg la ab jël suñu du ko wax waaye ku leeral avant dëgg nañ ko war a leerale moom da nga ci am ko sa wàll wu réeree kon li ma bëgg a junj foofu mooy nit ñi dañoo am bu réere ci alquraanul karim yàlla mi amul kumpa xam ne bu ñu xamoon dëgg alquraanul karim maa lañ ca war a xam ci jullit kon duñ ko yam dara kon nit dana ñëw sax ci biir daara ji dégg nga kon nit dana ñëw ci daara ji sax di xool ba yàgg mu gis ne daara yi daa soxla ay wanag ni tuuti mu daal nga gis mu jekki-jekki rek tàmbali ko tuddoo tàgg sax ndax xam ne fii ku fi def dafa di yàlla am na ku baax ndeysaan koo xam ne si laata muy def la muy def ci barab ba ñu wax ko lu wër na barab yu bëri bëri fekk boobu am na alalam joo xam ne bëgg na mu dem fu wóor mu ne ba yàgg nag fekk daa am ku mu yóbbaloon sax ne ko na ma xoolal barab yi nga xam ne yaa ko gis biir réew mi nag ma ci xoolal barab boo xam ne jàpp nga ne saa alal bu fa demee dana nangam jëmm jooju ma ko wëral ba ñëw wax ko ci kooki ne ba foofu de wax dëgg yàlla mu def lu am solo tey am na daara joo xam ne si ay wanag lañ am jox ay wanag wallahi nit ñi mën nañ ko defar ci anam bu yomb am na ñoo xam ne am mbaar lañ soxla parce que démb rek lañ ma yónnee benn vidéo boo xam ne waa ji daa ñotti ba defaru mbaar ngelaw la ñu yóbbu mu toog di xaar dama seetaan benn vidéo boo xam ne si dafa doy waar yenn waay joo xam ne daa toog xamul lan lay dimbali daal mu dem ca àll ba dem wuti ay banti xal lu fukki junni banti xalima ak juróom fukki junneeg juróom ci ay banti xalima la gàddu ñëw indi ko ci daal li maak bokk saabu yi bind xam ne ko yi bind am na ca banti xalima boo xam ne si am na fa ñaar fukki at ndax doon dafa dëgg xoolal kooku sëñ bi li muy am ci tiyaaba nga xam ne saa bu ñu tëppee ci daal yi ñu ngay bind wax yàlla kooku loola la am amul alal na am waaye am na loola léegi lu tee yow nga mën a jël ñaari alo wala ñetti alo nga ñëw ba ci daara nga ne alo ji kat moom laa am da nga ji bi dafa yaa nga ca bara bay liggéey ñu ngi lay bindal tiyaaba wala nga def ay masaarif ay kaamil donc dañ ko soxla nga indi ko ak yeneen ak yeneen yëpp nag li ko waral ak li ko jur mooy nit ñi dañ leen a xamul alquranul karim dëgg xamal dëgg yàlla bu ñu naatalee dëgg alquran xam dëgg te naat gi sax daf na ko bindoo moom waaw na ko bindoo kon nit ñi duñ xamante lu may alquran nag bu fekkee ne Sénégal buñ bëggee publicité ab saabu donc ngir bëgg nit ñi sangoo ko dégg nga ma dañ ci fay xaalis bu dul jeex fu ne ñu taf ko fa naan saabu bi mooy def saabu soto ba nit ñi xamee ko am na jenn waaye nee na ma maanaam benn bis dañ doon publicité dara publicité ay jeex rek ma dem jëndi ngir nit ñi ma ko xamee loxo waaye ñaar ñenn nit ñooy toog ci télé yi nga woo ay woo xam-xam nga xam ne tax a ji lépp mooy leeral alxuraan ngëneeli alxuraan ku mas a dundal alxuraan fa mu mujj loolu bu demoon ba tas ci réew mi rek yii ñu jàmbat yépp day jeex waaye li fekk loolu amul nag nit ñi réere alxuraan yi ak di jàpp ne sax jenn wax daa jege alxuraan su boobaa lii doon moo fi macha allah suñu fànn tool yi leer na lool am na solo la tey ndénkaan yi doon wax it mën na duggaat la ci biir ndax daanaka benn la rek kon suñu fànn mel na ne leeral na lu am solo ci jotaay bi leeral na moom ay jaar-jaaram leeral tamit daara ji ni mu doxee fi mu jaar ba si fii ak yan jubluwaay la bëgg fa mu bëgg ak comme fi lu baax lépp fi lu baax àgg rek bëgg na mu àgg fa comme ñu ñëwee ci Alxuraan ci jëmmi Sénégal maanaam ci ni ñu ko jàppee taxawaay yi donte am na fi ay nit ñu baax ñu ko jàpp waaye am na ay ñenn ñoo xam ne moom sàggan nañ ko sàggan daal ñàkk xam ñàkk xam am na nag ñu ko jàpp waaye itam boo waxee subaar da nga wax ñu ko jàpp man xam naa ñu ko jàpp ñoo xam jàpp naa ne jàpp nañ ko waaw ña ngi def seen kéem kàddu macha allah macha allah loolu moom ci jëfin rek nit moom li muy jëf rek lañ mën a xam li muy jëf rek ci lañ koy seeral ay pas-pasam ndax ay jëf mooy wane pas-pas waaw loolu moom leer na léegi ñi nga xam ne jàppuñ ko ñu leen woo nit li fay muy dund rek daraam passé bu daraam wéegu te itam nga bàyyi xel leen fi ne alxuraan mii amul benn mbindeef muy taxaw ci kanam yàlla te yàlla du ko rek waaye jëmmi téere bi boobu kollëre was al borom bi dane ci alxuraan wa innahu la dhikru laka wa li qawmika daal ne wa sawfa tus'alun loolu ñëpp gën a yëg macha allah teraanga la ci yow Muhammad teraanga la ci saw nit waaye dañ leen koy laajaat ku dem yawmal qiyaam suñu borom ne la daal nga ne della loolu xamal nga baa def dara
li maa ngi koy wax di ko fàtte bépp julli wallahi ku dekk ci kanam yàlla mu laaj la daara ji nga sësaloo ndax ma nga fay wuure ab añ nag ma nga faa def dara bis boo ko tontoolu bokku la ne ko mos naa fa def naa nga maa ngi doon góorgóorlu day def am ndax xanaa nit ñi boo gisee ñuy sonn man bu ma gisee sax koo xam ne damaa gis ne ak kii de ku baax la fa ko nit ñi teg rek noonu lañuy sonne ci ay mbiram waaw fa kay fa nag ci nga xam ne moom ku baax moo la baaxal ah man fa kay fa bu fekkoon ne suñu borom yàlla mii nga xam ne moo bind jaam yi xam nañ ne alxuraan bi tanziilan mimman xalaqal arda wa samaawaati al-ulaa téere bi ki bind juróom-ñaari asamaan bind juróom-ñaari su ma ko wàcc qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samaawaati wal ard neel téere bi ki ko wàcc mooy ki xam mbóot yépp ci asamaan suuf téere bi borom bi nee na fi man lu kawe la fi man wa innahu fi ummil kitaabi ladaynaa la aliyyun hakiim ni yàlla yoo xam ci téere bi nga xamee ko noona dafa tax wax dëgg yàlla fañ koy jàngee nga man ko réer lu tax booy dem tribunal yëg ci sa xol ne tribunal laaj booy dem police bi yëg ci sa xel de ñun ñaanal dafa ñaan daa mel dañaa waxee ak tabax rek la waaye barab ba laataa nga fay def da ngaa xam la fa nekk su fekkoon xamee nga noonu daara saa boo fay ñëw doo fa ñëwee ak ay loxoy neen saa bu sax sa dara dana fa des te doo ko def ngir xaadim wala sàmm wala dem da ngay def jëf jëmi suñu borom yàlla ak sa bëgg yàlla subhanahu wa taala macha allah kon leer na lool daanaka jotaay bi kon dañ ko mën a xaw a tëj parce que suñu xaar ñu jox la def sa kàddu mujj ndax daa mi waxtu bi ngi bëgg waaw xam naa maa ngi sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne lu nit man rek lu nit jéem te man ko rek moom moo ko def la hawla wala quwwata illa billah loolu mooy wax gis nga laa hawla wala quwwata illa billah jotoon na suñu jotaay gis nga nakira la yoo xam ne fii siyaaqi nakira xawlu nakira la laa ko jiitu yoo xam ne si day naafi mi ngi mel ne laa ilaha amul benn xeetu pexe bu ñu mën a jaar ba def lu baax amul genn xeetu kàttan bu mën a jaar ba lu may yàlla da koo jàppale ca loolu kon nag jataay beeg ñi ko doon taxawee ñi ca doon wax ak lépp dañ koy delloowaat suñu borom yàlla sant ko def bu baax a baax di ñaan yàlla nag mu def ci barke waaw ndax yu mel nii bu ngeen gisee man damay faral di wax ñu bëri ñoo xam ne ñu faral di ñëw ci yu mel nii man day xaw ma sama bopp naa waaye xam naa am na lu ma xam ci li yàlla wax jàpp naa ne ñi nga xam ne yàlla daal leen a tëkku ngir ne dañoo bëgg ay ñaawte di tasaaroo inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisha fi alladina amanu jàpp naa ne mafhum ba mooy ndegam ñee yàllaa ngi leen di tëkku kon safaanum ñooñe yàlla la tëkku leen waaye ñoo ñaay la leen dig mooy ñi bëgg lu baax di tasaaroo ñi bëgg fu lu baax nekk nit ñi jot ci yëg ne lu baax kat mi ngi barab sangam moo ne léeg-léeg nga jege gis nit koo xam ne jege daan ne man de xaw ma woon ne lu baax yi ci barab sangam léeg-léeg nga dëkk nit sax muy dem ba yàgg maa ngi fàttali ko koo xam ne si damaa mos a jox doom ñu am lu ñu wax ci daara ji am lu ñu wax ci daara ji ba mu jël doom ba yàlla dogalee mu jël doom ji daal doom jaay nga nag moom Dakar la dem mu jekk ba yàgg mu wax doom ji ne waaw sa waajoo ñu doon wax xanaa doo ma dugal ci YouTube bi ñu seetu ko ba xam doom ji damay bañ a yaay ci moom itam damay yaay ci doom ji lijjanti ba génneel ko benn peeñ boo xam ne seexu naa fay moo ko defoon fii doon laaj yu mel nii daa seetaan bu noppi rek daal di may woo fa sos ne ma di ci erreur dong la sukkandikoo ba jël saa doom li may lijjanti mooy naka laay fexe ba mu ñëwaat ci barab boobu loolu am na ko def la ko def mooy lépp loo xam ne lu baax la fexeel ba nit ñi xam ko kuñ ne nii la mel di ko tuumaal ay tuuma fexeel ba loola nga wane ne kooka lii lay jàngale yonente yi lu ñuy wax yaa qawmi laysa bi safaha walakinni rasulu min rabbil alamin yaa qawmi laysa bi dalala walakinni rasulu min rabbil alamin nit ñi bu ñu waxee ci yow lu bokkut ak la am da ngay wax yow li nga doon man ab wootekatu bi yàlla kuy wooteel yàlla la qul hadihi sabili ad'u ila allah wa man ahsanu qawlan mimman daa ila allah fa firru ila allah
yàlla laay woo teel di ko jaare ci alxuraanul karim leneen loo xam ne yaa ngi koy dégg dégg ñeneen ñi rek nga xam ne loolu suñu wax la ñoom sa jëmb mi nga waaw ok macha allah suñu xarit sant nañ baax te ci dalal gi ak woyof gi ak wax dëgg yàlla lii moom lu am solo ndax borom xam-xam yoo xam ne xëy na waaw ba kon bisimilah ab jàngalekat boo xam ne mi ngi fii di jàngale xataay beeg daara boo ko bëggee boole jàngale yooyu yëpp teewul nga nanguñu jotaay bi ak jotaay bi ni mu yàggee ñu lay jiit lu baax di la sant tey sant waa kër gi sant jëmb gépp sant tamit ñu jàpp ci daara ji ba njaboot gi nga xam ne ñoom nga àndal daara ji bañ mën la dimbali ba boo toogoon fii di wax teewul ñu liggéey baa ngi dox xam ne lépp liggéey bu islam la rek ñu lay sant baax di leen ñaanal ñoom it kon mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen ngeen topp ci seen YouTube bii di Mbokk Baol TV seen émission bi kon fii lañ ko fas yéene yemal ñu leen sant baax di leen gërëm te ñaan yàlla mu defal ñu tawfiix bi lépp luñ ciy jëfe lépp luñ fi wax doon kàddu yoo xam ne kàddu yiw la lu ci bëri amee kàddu yi ñu jar ñu xam ne yàlla doomu aadama matut lu mu dugg ak matériel feeñ waaye yàlla na yàlla jéggal yëpp salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu